asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëwaat nañ tey ci seen fukkeelu vidéo ak ñeent ci cours bii di Microsoft Office Word ba tey ci seen plateforme Akan Mentor tey jii nag ci fukkeelu vidéo bi ak ñeent ñu fas yéene leen jàngal nan ngay def ba mën a insérer maanaam lu ñuy wax symbole wala ay pictogramme kon ci loolu lañ fas yéene ñëw ci cours bii nga xam ne moom mooy seen fukkeelu cours ak ñeent. ngir ñu jàngal leen loolu dañuy def comme nañ daan def rek maanaam tàmbali ibbi benn document Word bu bees tey nag kon document bi buñ ko ibbee ba noppi dañuy daal di tàmbali ci xool naka la ñuy def ba mën a insérer symbole ngir nga insérer symbole da ngay ñëw kon fii ci onglet insertion donc boo ñëwee insertion nga xool sa ndeyjoor gis nga fii mu la defal symbole boo cliquer ci symbole nga gis ne fii am na quelques symboles yoo xamante ni ñu ngi la koy proposer waaye da ngay def autre symbole ngir am yu gën a yaatu yu gën a bari donc gis nga fii su ma defee autre symbole ma gis naa ne fii am na ay symbole yu baree bari donc symbole bu ma soxla rek damay daal di double cliquer wala nga cliquer def insérer gis nga ni symbole baa ngi nii mën naa ba tey ñëw fii daal di soppi caractères spéciaux mën naa ñëw fii changer bari nay symbole yu mu la mën a indil donc fii yëpp mën nga tànn gis nga symbole monétaire par exemple gis nga fii nga am nga ay euro am nga ay voilà symbole yoo xam lépp lu jëm ci wàllu monnaie la bu la neexee soppi ba tey symbole lettérique gis nga boo tànn rek mu indil la ay symbole yi nga xam ne di nga ko mën a jëfandikoo su la neexee ñu xoolaat latin de base gis nga mu indi symbole yi ñu changer latin étendu donc symbole boo soxla rek da ngay daal double cliquer mu daal di koy dugal directement kon ci li nga xamante ni moom mooy document Word bi donc nii gis nga ni kon am nañ ay symbole yu bari xaaral ñu agrandir ngir mu gën a leer dem ak kay bi yokku taille bi voilà donc symbole yaa ngi noonu donc insertion ngay ñëw nga dem fii di symbole boo ñëwee symbole nga def autre symbole voilà donc moo defee ni insérer donc mu indi ko soo neexee tànnaat beneen insérer mu indi symbole donc kon gis nga ne symbole boo soxla rek boo ko sélectionné def insérer daal di am symbole yi donc gis ngeen ne kon pour insérer symbole lu yomb la donc fii ngay ñëw daal insertion dem symbole tànn symbole yi nga bëgg kon mu affiché nga xool fii nag dañ la proposer yu bare bari nga xool bi nga xamante ni moom moo la ci doy rek nga daal di koy tànn bu ko defee cliquer ci insérer mu daal di koy dugal kon ci sa document Word kon ba tey ci ni ñuy insérer symbole yi am na nag yoo xam ne sa clavier rek ngay jëfandikoo da ngay defar sa raccourci clavier maanaam du doon loo xam ne da ngay dem di ko tànn ci insertion symbole waaye da ngay xam clavier bi lan nga war a tàppe ngir mu mën a ñëw par exemple signe copyright boo ko bëggee tàppe da ngay def alt 0169 comme su ma defee alt 0169 rek nga gis ni copyright bi day daal di ñëw automatiquement donc da ngay téye touche alt def 0169 bu soo bàyyee rek nga am signe bi ñu essayé waat alt 0169 nga bàyyi mu daal di ñëw donc mën nga essayer beneen alt 005 par exemple ma def alt 0005 boo bàyyee gis nga donc mën ngeen def ay combinaison ay kii yu bari pour xam gis nga bi dama def alt 236 donc noonu ngay def ba am ay symbole yu bari donc yooyu mooy symbole yi nga xam ne mën nga ko am waaye ci sa clavier ngay jaaree pour am ka kon loolu la ñu indiloon tey ci seen fukkeelu vidéo ak ñeent ci cours bii di Microsoft Office Word di leen jox daje kon ci beneen vidéo ba tey ci seen plateforme Akan Mentor